Ajaay maa ngi lay Allah Allah la ilaha illallah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على مركز الفهوم والمعاني سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi, mbokki umma bi te muy ummatul islaam, ñu ngi nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulillah. di la ndokkeel ci weer yi nga xam ne weeru ndokkeelaakoon la, ci weer yi nga xam ne weeru ziyaare wante la, ci weer wi nga xam ne weeru nangukaay ñaan la, ndax weer la woo xam ne mboolem bàkkaar yépp weer yi mooy weeru koy lakk, muy zahru ramadan al mubaraka. ñu ngi leen di ziyaare ci weer woowu, di leen ndokkeel ci weer woowu, di sant yàlla bu baax ci xéwal gi nga xam ne borom bi tabaraka wa taala moo ñu ko jagleel, te xéwal googu mooy xéwalu weer koor, xànd ak i ngëneelam, xànd ak i ay sëricaam, xànd ak i mboole xebadaat yi nga xam ne yépp yàlla da koy fuul ci weeru koor wi nga xam ne dëgg-dëgg loolu jullit bu ci nekk war na ciy bég. ba ci mbégte weeru koor googu ci la ñu indiloon benn xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci ñi nga xam ne ñu ngi am mbégte ci weeru koor, nga xam ne am na ci ñoo xam ne sax weeru koor boo jublu si saa bu ko seen xel dajee danañ tiit lool ci seen xol, wala danañ tiit lool ci seen xel. la ko waral nag mooy am ragal ci weer wi, ci li ñu yàlla sant, li ko dagg xaru fajar ba timis ñi daal di tëj ci gémmiñ ñi ci lekk ak ci naan, waaye ak ci wax naka su dul noonu, waaye ak ci jëf naka su dul noonu, ci mboolem cër yi nga xam ne rek mu ngi xànd ak jaam bi. loolu nag am ñoo xam ne dañ leen tiital lool, waaye li ci yàlla na mu rek njëriñ li ci ñun lay mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci bi la yàlla mayee fukki weer ak benn ngay lekk di naan ci lépp loo xam ne lu dagan la, yàlla tànn ci benn weer te muy weeru koor, ne la weer woowu mayuma la bëccëg bi nga lekk ci ak nga naan ci ak mboolem jëf yu ànd ak bànneexu bakkan. loolu yépp njëriñ li dafay mujj dellusiwaat ci jullit bi nga xam ne mu ngi dëppoo ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. moo tax weer woowu muy jubli si rek mbégte moo war jullit bi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis qaala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wa man fariha bi duxuli ramadan xarama allahu jasadahu ala niraani. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne man fariha bi duxuli ramadan, man fariha képp ku bég bi duxuli ramadan ci duggi seeg weeru koor di duggi si rek nga am mbégte ci sa xol ci ne weer wi jublu si nii weeru tiraanga la, weeru yokkute la, weeru nangukaay ñaan la, weer la woo xam ne lépp lu ci waay jëf ci lu baax yàlla da koy fuul ci anam boo xam ne dëgg-dëgg anam bu jege xel la. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku bëgg si dugg seen weeru koor man fariha bi duxuli ramadan xaramallaahu jasadu ala niraani, yàlla dina xaraamal sa yaram ci safara yi. woo ko sax safara si waaye safara yi la wax. kon weeru koor a ngi noonu, ñun ñëpp dañ am bëgg ci dugg seem, kem ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne képp ku bëgg ci dugg si weeru koor yàlla xaraamal sa yaram ci mboolem safara yi. kon xadis boobu tey moom la ñu indiloon mu nekk xadis boo xam ne dëgg-dëgg bu am solo la,
ci waxtu wi nga xam ne ci lañ koy jàngale ndax ñu ngi ci buntab weeru koor di ñaan yàlla may ñi ñu xoor ko ba jeexal weer wi ànd ak koor gi yépp yàlla nangu ko te fuul ko te barkel ko mu nekk yokkute ak xiwal ak naataange ak kom ci zaahir ak kom ci baatin ñeexal mboolem ummatul islaamiya te mooy xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon xadis boobu daal la ñuy indiloon tey incha allah di wax rek ne képp koo xam ne rek bëgg nga di ànd ak ñun ci xadis yi na nga abonné ci seen bi incha allah rabbi mboolem vidéo boo xam ne dugg na rek ci xadisu koor nga xam ne kullu yawmin dañ ko fiy jàngale incha allahu rabbi da nga jot ci xadis yooyu mu nekk xadis yoo xam ne ay njëriñ la rek nekk yokkute ñeexal julit bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla ko waxoon ci alquran wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha doo wax mukk ci sa bànneexu bakkan lépp la wax man yàlla ma la ko wax yu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ñu ne baliqu ani walaw aaya kon ci loolu la ñuy jéem kon képp koo xam ne rek bëgg nga di jot ci xadis yi incha allahu rabbi na nga abonné rek xaar ñi ci seen bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu